aouzu billahi mina seytaani rajim bismillah barkeb borom Tuubaa barkeb Seexuna Seex Saaliw jërëjëfati Serigne Saliou jërëjëfati Serigne Saliou mbokki F3S TV ñu ngi leen di ziare di leen jox seen wàcce képp koo xam ne mi ngi bàyyi xel suñu site bi rek di F3S TV di nga xam ne mooy suñu moomeel tey jii nag ñoo ñëw fii ci zone Gambie ñuy amal seen journée sant Serigne Saliou fii ci Gambie ñu daan ko def at mu nekk tey yemoo ko seen 5e édition bu ñuy defal maanaam 5th édition fii ci zone Gambie tey nag ñu ngi fii ci Kisine bi fas yéenee dekk jëwriñ yi nga xam ne ñoo nekk fii ci Kisine di jëwriñu Kisine ak yeneen siléer yi nga xam ne ñoo nekk ci biir Kisine bi rek te nekk fii ci biir waañ bi nga xam ne mooy F3S zone Gambie kon nag xam naa dañuy ànd ak yéen ci reportage yi rek yi nga xam ci jëwriñ yi nga xam ne ñoo yor liggéeyu Kisine bi ak wàllum organisation bi nga xam ne moo nekk fii ci waañ bi jërë ngeen jëf. ñu ngi ziare góor yàlla yëpp di ziare soxna yi maanaam bés bi moom waaj nañ ko depuis avant bi cant gi desee ay 10 jours avant lañ ko waaj ba tey bés bi wax dëgg fa yàlla li fi waroon jàppandi yëpp jàppandi na sa borom yàlla dogal na lépp jàppandi na fi mu toll nii ñu ngi ci wàllum añ yi bi ñu xëyee def nañ ay ndékki jox ko jaami yàlla yi mu jëm ci gan ñi ak ñi nga xam ne mooy waa dëkk bi nga xam ne ñoo ñu jàppale ci bés bi ñu doole ñun xéewlu ñu ngi nii di leen pareel ay añ incha allah noonu daal lañu waajee bés bi. waa xam nga daanaka fondation Serigne Saliou ñëpp ñoo bokk ndey ak baay donte ay zone na sax waaye zone bu ci nekk da ngay ñëw fekk sa morom ndax yaakaar naa lu ci mel ni zone Bawol bi ñu ñëwee démb dañoo fekk ñu ci waañ wi jàppale ñu ci bés bi zone Dakar bi ñu xëyee ñëw ak zone Kaolack dañoo ñëw fii ci waañ wi yaakaar naa ñoo nekk fee ci ndox mi di raxas ñenn ñu ngi ci waañ wi yenn góor yàlla ñu ngi ci wàllum soble seeg yooyu kon yaakaar naa ne zone yëpp ñoo bokk ndey ak baay la ñu Serigne Saliou lëkkale daal rëccu wuñ ko wax dëgg fa yàlla waaw ñu ngi ci daal ci bés bi wax dëgg fa yàlla bokk ndey bokk baay sant Serigne Saliou daal di leen wax waaw. waaw macha allah wax dëgg fa yàlla côté financement moom góor yàlla yi góorgóorlu nañ ci baax soxna yi góorgóorlu nañ ci wax dëgg fa yàlla bés bi jag na di soñaat góor yàlla yi ñu gën a góorgóorlu xam ne bés bi sunu bés la ñun ñëpp ñoo ko bokk kenn ku ci nekk da nga ciy béy sa waar di ci commencé jëwriñ Boubacar Faye di ko sant jëwriñ Ndiaga Sarr mii di interview macha allah soxna yi soxna Fane Ndiaye Ndiaga di leen sant bu baax a baax a baax mais nag bés bi bëgg nañ mu gën a ala dawme donte ala dawme sax mais ñuy soññ góor yàlla yi ak soxna yi ñu gën a góorgóorlu ci bés bi gën cee jàpp te xam ne ñoo woote sant Serigne Saliou Serigne Saliou daan wax naan cant moom bu demee ba ñu Cheikh Béthio doon wax naan cant moom bu demee ba ñu wonewu dootul ak cant moo tax tey bi ñu xëyee démb lañ dem daral fàggu fa ñaari gàtt yu baax wax dëgg fa yàlla macha allah ñu koy sant Serigne bi di santaat di sonnaat ne góor yàlla yi ñu góorgóorlu xam ne bés bi nekkatul bésu waa Gambie kese bésu àdduna bépp la wax dëgg fa yàlla ndax nit ku nekk mooy ñëw wax dëgg fa yàlla ñun daal fi mu toll nii suñu xol daal dafa sedd waa ren nag moom dañoo ala daw me dañoo def mission spécial boo xam ne maanaam dañ koy lu fi du ma ne am na fi sax waaye lu fi mosul am waaw ndax bés bi ñu toll daal ndax ñaari nag yi fàggu moom yaakaar naa ne boo gisee rek xam ne waaw nag la wax dëgg fa yàlla da ngeen ñoo jox nag di sant nag mboolem góor yàlla ak soxna di santaat soxna yi bu baax di leen sant bu baax ndax gis nga ko nii liggéey bi li fi war a liggéey lépp soxna yi liggéey nañ ko góor yàlla yi jàpp nañ ci bés bi kon yaakaar naa ne bés bi daal amatul leen loo xam ne ñu ngi ko ci xalaat daal wax dëgg fa yàlla. waaw asalaamaaleykum wa rahmatulah mbokk internet ñu ngi leen ziar di leen jox seen wàccuwaay di si ànd ak Rafah TV ak F3S fondation Sopp Serigne Saliou international ñi nga xamante ni ñu ngi fii si Gambia people mi journée sant Serigne Saliou only 11 January ñi ngi taxaw ak ki nga xamante ne moo jiite liggéey bi muy jëwriñ daam organisation. depuis boobu léegi nag ñi ngi nekk ci wàccaay li nga xamante mooy bés bi kon jëwriñ daam naka ngeen préparé li nga xamante mooy journée sant Serigne Saliou fii si Gambia. auzu billahi bisimilah jërëjëfati Serigne Touba jërëjëfaat Serigne Touba ginnaaw bi ñu sant yàlla julli ci Yonent bi ñu ngi sant àdduna wërngal képp koo xamante ne yaa ngi ñuy seetaan travers Rafah TV ak li nga xamante ne mooy F3S TV ñu ngi nuyu ñëpp di leen sant di leen gërëm tey ñu am mbégte contentement bu baax ci journée bi nga xamante ni moom lañ nekk di def muy on the 11 January fii ci Westfield Monument ñu ànd ci ak mboolem zone boo xamante ni yaa ngi ci biir international bi rek waaw ñu ngi ko doon waaj bu baax tey nag ñu ngi ci cappaandaw li daanaka parce que boo xoolee ñi depuis fan yëpp ñu ngi nekk ci liggéey bi maanaam di programme naka la ñuy def ba bés bi réussir. waaw dëgg la bés bi ku ni méttiwul rek xëy na la nga ko dundul dafa over métti bu baax a baax a baax a baax parce que liggéey la wax soo bëggee liggéey loo xamante ni maanaam ku ñëw rek da nga fay teg sa baram ni lii dëgg la il faut nga fay sonn pour def loolu noonu waaye nag sant nañ ci yàlla suñu borom bu baax a baax a baax
parce que metti woon na balaa ñuy esk ci bis bi tey nii waaye tey mun nañu alhamdulilah parce que li ci des ay minutes yu ndaw la daanaka kon ñu ngi santaat bu baax a baax a baax ni xam ne daal liggéey bi daal metti woon na trop metti na lool waaw wax dëgg yàlla. waaw mën na ni bii mooy suñ 5 years yoo xamante ni ñu ngi koy def 5 years yoo xamante ni ñu ngi koy def waaye nag sant la ci la ñuy tàmbale ci la ñuy yem waaw di sant daal ñëpp képp koo xamante ni maanaam jàppoon nga ci bis bi rek ñu ngi lay sant di la gërëm ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo jóge ba ci international bi li mel ni zone Bawal ak li nga xamante mooy zone Kaolack zone Dakar ak yeneen zone yi nga xamante yëpp teew nañ fi ñu ngi leen di sant di leen gërëm ak ñi nga xamante tamit amoon nañ yéene teew te teewuñu fi tamit ñu ngi leen di sant bu baax a baax parce que waaw lii rek la ñun ay taalibe lañ te bëgguñu lu dul sëriñ bi barki sëriñ Touba Mbacke fépp foo xamante ni gis nañ fa liggéeyu sëriñ bu nekkoon fii ba Kilikoro dañ fay dem waaw sëriñ bi rek moo ñu ñor bu dee leneen moom après dañ koy paage sayet waaye ñun ku ñu xool xam ne barki sëriñ Touba Mbacke dëggi taalibe sëriñ Touba lañ billaahi wallaahi wa taala waaw ñun ay taalibe sëriñ Touba lañ te dara fuqul suñ bët nag dara fuqul suñ bët